Serigne day spécialiste la en faiblesse sexuelle gor ñi nga xamné manam dañu télé bo jëfëndiko ay garabam day amul ben effet secondaire lula gan ci dara do lay gor moy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wër soko xasse ba jël doto soxlaati garab traitement définitif la gaynde gi nak moy bo bëggé tang manam yek sa bop té ben jafé jafé ci walu wër gëram nak du la dugg yow ku gor ki say boko bëggé mën nga ko def té do ci am kon benu ngañ ngañ ay meraw jeex na fi mer muy continuer jeex na fi katanuk sidit ak gor dal di taxaw do lay gor moy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wër gaynde gi nak moy bo bëggé tang manam yek sa bop ba tay ku mënul am doom serigne jibril ñaan mi lé mën na ci dara ci katanu yalla subhanahu wa taala ba taxna képp ko xamné nak bëgg nga ci am leneen lu leer wotel ci 77 677 7708 serigne jibril ñaan ku jëm ci yalla bur yow nga def dé andando do dox di ci bor do jaay sangor de wor da fo ñu sagat wax yi di sagat ni ñi waxe papa aliñan demb presse bi yep genn di alerté wu ban jang nga ci am wa lool mom xamna ci dara mom li nga ma jëk lañ nak lool dama ci xawu dara wax deug yalla parce que ki wuma ci yoy dal mais bu dé affaire papa alé mom problème bi lenn kessa la moy état bi dafa xewal légui di doxalé ak képp ko xamna ni discours bi nga am manam neexu ko rek ben pen pression la jël moy dey jël yon tek lako ta lool daf ko mëss diko doxé daf ko yamalé won nak ci politiciens yi moy PDS tay amul ku fa nek ko article 80 dalul ci sa kaw ko wax offense ay ñom bara gay maître amadou sall babakar ko jël ñene la ki dafa offense tej ñepp ci kasso bi tay nak buñu démé ba ñoñu jeex ñu bëgg ci bolé journaliste yi chroniqueur yi militant parti yi sax ñi di len duggal ci yoyu lolu da fay wané né état bi dafa perte contrôle dal parce que tejaté bu bari bi do gis mukk nguur guy débité diko def nguur da dem ba nga xamantane nit ñi gëmatuñu la légui nak pour nga insist pour nga résister nak il faut nga jaay doolé té loolu sa boko défé timin askan kèn mënu leen jaay doolé di ñaanaat comme ci micro yi yépp Pape Alé Niang ñu bayyi parce que déful dara ligéyam rek ci layam passé wul ligéyam té ligéyam toñu ci Cheikh Omar Diagne ku melni Abdou Karim Gueye xorom xaq ku xamone niñ melak Imam Aline Badara Ndaw Imam Aline Badara Ndaw joggé fi ba nopi amo len loy def lu jëlal len doral len ci kasso bi loolu dafa metti ak ñom fers ñi woyé force spéciale ak Papito Karak képp ko xamné rek ñi ngi la téyé ci kasso bi ta penalty toño sa moromu Sénégal mais loolu dañ la accusé rek tej la fa ñi ngi lay ñaan ñu bayyi la nga genn nga ni ko arrangé wul ngor gi article 80 est ce que ya nga xaar article 80 wa non ñun duñ ko mëna xaar parce que ñun nekkuñu ci lo xamantene waruñu ci nekk li ñuy wax xam nañ ko ta tek nañ ko ci xam xam bu leer te itam buñu génné ci wax ji tamit ci li ñuy jëf lepp ci ñing ko tek ci kaw loi voilà lolu mom amuñu ci ñun benn tit papa alé limu jëf tek Seigne Touba tek ko ci loi non papa alé limu def tek nako ci loi mais dañ ko jaay doolé dañ ko jaay doolé ba tay ji bo jëlon ñaar fukki nit yu boko APR yi nga xamne ñokoy accuser kenn ku ne nga tej ko ci neeg ne ko lan lañuy topé papa alé limu lay wax ak li la morom ji di wax du bok lolu daf lay wané la deful dara waye nak amane ñun nak la wax mané man amuñu luñuy tit parce que ñun ñi ngi tok tolok loi liñ koy tololé jaay doolé nak lolu ñepp mën nañ ko voilà mën nañ la jaay doolé koku mom ñepp mën nañ ko voilà ñepp mën nañ ko mais bu féké daño nek ci état de droit ñun amuñu luñuy tit voilà analyste yépp gis ni Sonko mo ci top ci arrestation yi tu es d'avis wala non analyste yépp man lañ wax né man ma ci top quoi waaw mais Sonko xam nga Sonko mom bu toñé sax dama ni est ce que article 80 bi mais yow gissoko mo non non article xam nga nit day nek ci rew ba wessu yiduma Sonko dafa wessu yiduma voilà lolou la yalla dogal dal voilà parce que japp na né li ñi topé pa balé su fekkon tane ci yoon rek Sonko lañu wara ñëkë wo est ce que kon yaangi paré sa wa kër comme que japp na ni ya ci top non wa man nak mom kenn duma japp xamna nak toñuma kenn talibi Seigne Touba la démocratie la fiñu rew mi toll ñu japp nit di wëli lum def non lolu kay waxna ko légui du démocratie du loi du lu kenn xam manam lim doon rek moy jaay doolé parce que tay pap ale amul kul manam même ñi ngay gis ñi dem ci télé di débat journaliste yi nga xamantene ñom dañoo far ak état parce que dafa am journaliste yu xamne dañ nek kenn warul jappalé pap ale parce que dafa far ak Sonko dembu biñuy manifesté wu pour génné ko mbokki journaliste am yépp ñew ñom ñewuñu parce que nenañ papa ale dafa far ma di leen laaj ñom kan lañ faral ba ñewuñu ñom bu papa ale faré rek ñom amna kuñ faral ba tax ñewuñu parce que journaliste yi farul fenn mom ñom Mamadou Ibra kan ak ñom ñep gis nañ leen dembu ñi nga xamne dafa dañoo faral Macky Sall diko neub ñoñu tamit duñu mëna ñëméwu ñoo ñëw fi ñi kassalé papa ale parce que buñ fa ñëw seen patron bi ñuy liggéeyal dakk leen voilà deli la ndax nit bo xamne dafa faral Ousmane Sonko est ce que deli la wa naaj bi dafa xawa tang mais lool du deli bu nexé papa ale sax mu nek journaliste faral Ousmane Sonko su ko nexon bok pastif parce que bari na fi journaliste yo xamne ay journaliste lañ ba paré ñom ñi ngi bok APR
man na jël ku melne ya xam bay man na jël keneen ak keneen alil fall ak ñom ñep ay journaliste lañ lañuy woyé seen bop ta ñi ngi biir biir APR di liggéey lolu ñu def non nak ba paré gëm né journaliste lañ nañ ko nangul keneen ku nekk ci opposition li gënon rek moy tay ma ngi ni man ak binima mangara ño dënd di waxtaan ci Seigne Touba mom man na wax né man bu faruma ci mom dama leen di sax sanni xeer mais dafa am benen lonen lu gëna kawé yi moy Seigne Touba ñom suñu muson dañuy fexé ba journaliste duñ xol ban couleur parti ngay défendre bu né nekké journaliste rek buñ la laalé rek journaliste yépp dañu wara jom lolu moy seen doolé mais buñ nan yow da nga sol lu ñuul yow da nga sol lu bleu yow da nga sol lu wéx lolu da leni ray ta Macky Sall bu amé lim bëgg ay télé lay tëj fi ak radio voilà jërëjëf dafa nek lo xamantane manam da fay jëf ju rafet ju rafet yo xam day rafetal bis ñu gis réew mi bëgg la fo dox ñu koñaas la lan moy sa secret wa dañuy ay talibé Seigne Touba rek buñ ñëwé ci ndaje mo xamna ñok ba talibé Seigne Touba fa dajé lañuy safonté rek lool la waaw loolu motax rek am tamit xew xew bu am ci rew mi ñu bëggoon ci sa xalaat ben way ju génn ma sha Allah wax ci juma yi comme dañ fo resé délé préservatif ban jankat nga ci waaw non lool nak mom danaka du luma amal solo lool dal waaw parce que xeyna ñi ci wara wax ñi ci wax muy kilifa yi jamra ak ñom oustaz makhtar sar and sam jiko yi japp naane ñom ñi ngi ci côté bobu di ci dox liñ ci wara wax wax nañ ko ci li ci dess rek moy ñun ñepp ñu bokku ci jang rek xamne ya wara wax ya fi dess bu mu tax nga wax lo xamul waaw di soñaat rek ñepp xeyna man na am joomte la man na am du joomte way lu ci mëna am rek moy bimu amé kilifa yi wax nañ ci liñ ci wara wax ñu jall ci leneen rek dembu insiste na non top mako nak man dem parce que xam nga rek nimu demé la manam aduna du nek lu nek dafa am bankas bo xamné ñeete li nek ñoo ci nek mais lu mëna nek dal moy Sénégal mom du lu way neex way wax ci diiné ji ak ci lu mëna doon lo mëna wax rek lo xamné dafa offenser diiné dana am ño xamné dana ñu jog wax ci liñ ci wara wax lepp nak défar rek motax ñu jog parce que ayna amana du corriger koku la waye dañu bëgg rek li bu ëllëgé ken bañ ko waxat parce que tay gis nga légui wax dafa yom micro yi dafa bari suñ bayé tamit nit lu teub rek mu wax ko lolu mëna dem ba andi ay day yak société dal voilà Serigne Djibril na day spécialiste la en femme les sexuel gor ñi nga xamné manam dañu télé bo jëfëndiko ay garabam day amul benn effet secondaire lula gan ci dara do lay gor moy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wër soko xasse ba jël doto soxlaati garab traitement définitif la gay ndagi nak moy bo bëggé tang manam yek sa bop té benn jafé jafé ci walu wër garam nak du la dugg yow ku gor ki say boko bëggé mën nga ko def té do ci am kon benn ngañ ngañ ay meraw jeex na fi mer muy continuer jeex na fi katanuk sidit ak gor dal di taxaw do lay gor moy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wër gay ndagi nak moy bo bëggé tang manam yek sa bop ba tay ku mënul am doom Serigne Djibril Niang mi lé mën na ci dara ci katanu yalla subhanahu wa taala ba taxna képp ko xamné nak bëgg nga ci am leneen lu leer wotel ci 77 677 7708 Serigne Djibril Niang ku jëm ci yalla bur yow nga def dé andando do dox di ci bor do jaay sa ngor de wor da